ak les champs def nañ les requêtes def nañ les formulaires les états n'est-ce pas les états les macros sont là maintenant terminer ni application bi n'est-ce pas application bi bu paree léegi ce que tu vas faire mooy da nga war a déployer application bi de sorte que koy utiliser du mën a am accès ci sinon amul sens il faut que ñu fermer toutes les ressources là yi nii yëpp dañ leen war a tëj et kenn du ci mën a am accès fii tamit aussi l'onglet yi dañ ko war a fermer onglet créer onglet du onglet yi dañoo war a disparaître ba nga xam ne kenn parce que onglet yi bu fi mënee ne mën nañoo def relation fii bu fi nee mën nañu defar formulaire assistance yeeg yëpp ñu ngi fi donc yii dañ ko war a tëj n'est-ce pas après nga doog a mën a utiliser application bi nga jox ko la ne maintenant nooy da ngay ñëw dans fichier fii fichier waaye fichier ngay ñëw nga dem ci option ah gis nga option nga cliquer option soo ñëwee ci option donc option générale mi ngi nii donc fii option générale la waaye donc généralement yii yëpp mën nañu ko kii mais ñun base de données bi la ñuy dem donc dans ce cas dañuy jël base de données active c'est ça maintenant fii nag fii la ñuy régler donc là d'abord ñu defar titre base de données peut-être mën nañu def gestion par exemple gestion de stock nii donc titre base de données bi icône de l'application su fekkee am nga benn image ko wala logo wala dara boo bëgg a def comme icône ci application bi mën nga ko dem parcourir fii donc mën nañu sauter loolu par exemple maintenant affichage de menu bi fii da ngay am aucun lay ne en général mais da ngay dem chercher ban menu principal moom mooy sa menu principal moo war a afficher en premier suñu ubbee application bi rek bi affiché wu ici ba afficher la barre d'état yi mën nañ ko dindi donc tout ce qui peut être donc là fenêtre superposée mooy fenêtre yi nii donc suñ paree menu ubbiwaat beneen donc mu nekk benn ci beneen superposé en général li gën mooy ñu superposé ko mais boo ko defee à onglet dañuy boo ubbee rek day nekk beneen côté donc boo ubbee benn day taxaw ci kaw nga tëj ko demaat revenir n'est-ce pas donc mën nañ ko def superposé après mën ngeen tamit tester les deux na utiliser les touches spéciaux d'accès mën ko dindi compacter lors de la fermeture bon là c'est pas grave utiliser les contrôles Windows à thème sur les formulaires mën ko dindi donc activer le mode page mën ko dindi dégg fu kenn activer mode page autoriser les modifications de structure et table mën nga ko dindi kenn modifier dara vérifier les champs numériques mën ko dindi n'est-ce pas bu kenn vérifier dara format de stockage des propriétés d'image conserver le format d'image source donc là bon c'est pas grave mën nga bàyyi yooyu moom maintenant fii ci navigation mooy partie bi yi nii donc là afficher le volet navigation dañ koy dindi mooy partie bi day dañ n'est-ce pas option de navigation il y a d'autres options hein donc on peut voir nom du ruban barre de menu contextuel autoriser les menus complets dindil pas de menu autoriser les menus textuels dindil voilà option de correction automatique des noms suivi des informations de correction automatique de noms bon là c'est pas méchant effectuer la correction automatique de noms yi moom c'est pas méchant mën nañ ko bàyyi mën nga ko dindi ça dépend c'est pas méchant afficher la liste des valeurs dans champ locaux indexé champ donc là aussi c'est pas filtre les options de recherche pour BD assuré par donc là pour les recherches là donc là c'est pas grave mën nañ ko bàyyi noonu utilise le format de cache comptable là aussi c'est pas méchant donc en gros donc c'est ça li gën a am solo mooy boo xoolee lii fii nii partie bi nom bi formulaire bi donc le nom du formulaire donc formulaire principal bi n'est-ce pas beneen bi mooy yii nii donc il faut voir ça ci proposé bi après nga ñëw afficher le volet navigation bi mooy partie bi tout ça c'est pas partie boobu aussi dafa am solo trop donc koy dindi donc voilà donc on ferme ça n'est-ce pas maintenant après donc là maintenant une fois mën nga tëj fii ok voilà soo tëjee fii nag léegi pour mu jël ko en compte dañuy fermer ñëwaat donc dañ koy fermer ubbiwaat ko donc là je vais fermer l'application et je vais l'ouvrir à nouveau n'est-ce pas donc là je vais ouvrir l'application à nouveau n'est-ce pas je vais l'ouvrir application donc mu dem dans document voilà donc BD base de données bi donc mi ngi association mu ubbi ko donc xool ba xam est-ce que nu muy mel voyez donc gis ngeen ne léegi boo xoolee suñu application bi au moins volet yi nekkatu fi volet navigation bi ak onglet yi aussi disparaître nañ accueil rek moo fi ne te ci accueil bi yi war a mën a modifier yëpp dañ nañ donc yi ci nekk peut-être yu ñu war a mën a soxla la mais kenn mënul am impact ci biir base de données bi il est koy affiché ay formulaire
nga fermer n'est-ce pas fermer formulaire bi wala nga taper ajouter donc nga fermer pour ñëwaat ajout n'est-ce pas maintenant ici aussi mën nañu def benn bouton fermer fii bu ñu neexee wala ñu fermer ko ci kaw rek ça dépend mën nañu defar benn bouton fermer ajouter ko fii pour fermer l'application wala oublier maintenant là aussi mën nga choisir benn élément boobu mise à jour nga def mise à jour donc voilà def taper après nga def changer li ngay changer après nga fermer ou bien nga mise à jour donc en gros c'était ça moom li mooy li nga xamante moom lañ waroon def tey donc ñu ngi leen di jox di daje ba beneen yoon ci yeneen tutoriel donc cette fois-ci xam naa dañuy ñëw ci création de site web bi donc dañ koy moom dañuy def après donc avec là un peu sur HTML def CSS après ñu def benn CMS WordPress application la boo xam da lay defal site web donc gratuitement sans pour autant nga am ay connaissances en informatique donc mën nga defar sa site web donc après foofu la ñëw kon ñu ngi leen di jaar